ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. kii mooy mami. ndeysaan. ci laa ne ko ku mel nii de yàlla bu ko TFM gaaw a ñàkk parce que lépp lu muy génnee ci waxam rek dina ko segg nag waaye heure bu génnee rek àdduna yëpp jëriñu ci. mami mag ñi la fi représenté. kon Seck Ndanane yow mii jël mami teg ko sa wet doo ko réccu. dëgg la. ndax teg nga nit ku mat nit ba pare doyloo boppam. ndeysaan. boo noonu ko waxal yow bu la neexee croiser sa bras mën na waxal àdduna yëpp te du mës a juum. macha allah ndeysaan. te ñu toog ci live bi nii 11000 personnes ba 6000 personnes. bu nekkee mami juum na seen kanam rek wax leen du mës a juum yàlla moo ko def kon law cat yàlla na ko yàlla defal jàmm. amiin barka. amiin. man sànq si suuf damaa woote si suuf Seck Ndanane sa gars yi kenn laa jot. waaw maxu la. maxu laa jot xam naa boo ko waxee léegi dina la wax. dama ko woo si suuf ma ne ko lii yëpp neex na mami kii maxu mais 8000 personnes mu ngi seetaan live bi nañ ci gaaw ñu parce que sénégalais dafa gaaw a sot ñu dimbale maire bi si coonam bi. moom itam ñu jéem ko defal dara jéem ko kañatal. waaw. moo tax ba ma gisee ngeen def li yàlla xam na ne balaa ba ngeen ne bëreet man maa njëkk a dugal waxuma sax maay njëkk a dugal mais bokk naa si 10 personnes yu njëkk a dugal. ndeysaan. billaahi damay toog sama place ma ne man vidéo Ameth Ndiaye laa mënul toog di seetaan. moo tax si suba Seck ba nga dugalee ne da ngay def live dama ne live bi du ma ko tardé yàlla xam na ko. dëgg la. sama wifi kër dafa jeex mais dama jënd paas pour seetaan live bi unique ndax xam naa ne luy njëriñ àdduna rek ngeen fiy def ngeen ciy wax. ndeysaan. kon yéen itam ñu baax ngeen yàlla na leen yàlla fay. di wax nit ñi ne leen jamono yii yëpp ci kanam nañ topp Seck Ndanane ak mami. ndax bu nekkee dañoo dañoo ñeewantal Ameth Ndiaye ba ñeewantal maire bi nañ di seetaan live bi lépp lu ñuy woote ci lu baax képp koo xam ne am nga sa dërëm sa ñaar dërëm sànni ko ci. man de abonné naa ci live bi depuis bu yàgg abonné ci mami bañ a tardé live bi bañ di raté vidéo yi nga xamante ni Seck Ndanane mu ngi koy dugal ndax vidéo yi dafay jooyloo nit. képp koo xam ne nit nga boo gisee vidéo Seck Ndanane ñu muy dugal ci mami bi parce que vidéo boo seetoo am na photo boo xam ne Seck dugal na ko maire bi ak Ameth Ndiaye aduna yëpp ñu ne vidéo bi am na lu muy wax. ñëpp di taf vidéo bi kon da ngay xam ne luy mami di wax mu ngi ñëw Sénégalais dafay sot waaye vidéo bi daw na yaram waaye taxuñu fàtte yaayi daaram. waaw. gars yi ngeen la képp koo man Seck Ndanane ba nga demee kër yaayi daaraay Ameth Ndiaye gis naa kër gi nu mu mel. waaw. wax nga sax kër gi waa ji dafa luye. dëgg la. yooyu yëpp wax nga ko. man su ma sañoon Sénégal yi képp koo xam ne dugalaatoon nga 5000 500 wala 1000 francs ngir yàlla dugalaatal man su ma sañoon sax duñ jënd ay fauteuil dañuy dem utal maire bi kër gi ñu ne ko lii lañ la tabaxal. waaw. ci Sénégal. Sénégal yi mën nañ ko ñu mel ni genre Aziz Ndiaye gi. waaw. tey damay joxe benn exemple dama àdduna baal nag benn jeu dafa am fële ca Côte d'Ivoire ñu ne Mame Bousso la ñuy dem di ketalil ci jeu waaye gars yi ñun dañuy woote pour Ameth Ndiaye mii ak yaayam ji ñoom itam dañ leen di wool ngeen dumbale leen te yaakaar naa ne ku dumbale yaay Ameth Ndiaye ak Ameth Ndiaye mii lu waa ji waxoon képp koo xam ne daf nga ko ci mën naa ne fekkee nga xare Badar ndax lu baax lay mami ak kii di def lu ngeen doon dem di sotle ji Mame Bousso ñëw leen ngeen sotle ko Ameth Ndiaye mii ak yaayam
gars yi ñëw leen ngeen jàppale ñii man de loolu laa xamoon li ma ciy wax. am na solo di wax ne kontaan naa bu baax a baax. Eva merci beaucoup Lindo. kontaan naa bu baax a baax. merci beaucoup mami yàlla na leen yàlla fay yàlla. La capriceuse. Oui, c'est que ça va. Ça va alhamdulilah. Waaw mami ça va yaa ngi ci jàmm. Bon lu ma doon wax rek. Ma chérie maa ngi lay ziar. Ça va yaa ngi ci jàmm bu baax. Kontaan naa trop ci yéen ñaar parce que li ngeen di def nii lu rafet la. nit koo xamante ni genre dama bëgg xale bu ma gisee kuy nekk di défendre ci xale wala dara rek damay bég billaay mënuma sax wax ci ay mbooloo. léegi li nga doon wax mooy pour marraine. man dama bëgg a nekk marraine ab men Ndiaye. bienvenue. bëgg naa marrainam. après dinaa jël seen numéro ma message leen pour chaque mois man lu ma am ma yónnee. d'accord. loolu rek laa amoon di may kontaan naa trop merci. tu n'es pas capricieuse parce que yow ci lu baax rek ngay dox. wuy ma mais mami. léegi wuy ma yow ni ngay rouler ay air nii. doo ñëw ca yendu ba su ko defee su fa xale bu réew ñëwee nga génne ko et dégazel fii yow fii sa morom nekku fi. loolu damay neex ngeen bàyyi ma kële man mun naa régler kooku léegi. non kooku moom tey du nelaw fii ba mardi kay moom ay nelaw interdit naa ko. fii ma yow. jaay leen ma guerre bi rek taama mi yow. mun nga guerre bi lii wuy ma lii moo koy faj Ahmed Ndiaye tax Awa Mbaye am loo xamante ni dañ koy dugal këram mu bees tàq ci barke Ahmed Ndiaye. moom mu toog di xool nii xale boo koy faj jarul wax ju bari xam nga duma gone. bi laa jarul sonn duma mag mu weer ak ceek itam koo xamante ne doomi Njaay ceek ak góor a bisaab duma ko jarul sonn danga koy dumaa par ay fee. mu xam ne ñun waxuñu dañuy jëf. man moom jël naa samay propre responsabilité bëgg naa nekk marraine Ahmed Ndiaye te dinaa ko jàppale incha allah. yow bienvenue ci club bi yow ñëw nga yow ak chéri poupée mi yëpp nekk ngeen ay marraine ñëw leen. mais mami. naam. mami sa yendu bi bay boo nga gën koo organiser de nar nga am bàjjan yu bari de. oui ma léegi yendu bi daal yow dinañ ko organiser parce que kaani fëlëx bi si ngoom bi moom commandé naa ko Amérique la war a jóge. baax na. waaw. xam naa ni la capricieuse mi. yendu ba yàlla na fa ñi fa war a ñëw rek waaye xam naa ku forte ñëw boo fa ñëwee. maa ngi ci buntu bi taxaw. daa jënd guerre bi de. léegi man dinaa defar lu kii kaani bu mokk lay doon ak doomu taal. ci biteel lañ koy def ku yër rek nga tàcc ko tàcc réel demal ñibbi. ate rafet na la capricieuse. marché Thiaroye bi jege na ma. dinaa jënd waaw kay jënd ko marché Thiaroye. waaw jege na ma. baax na mami yaa ngi ngemb ñoo xam seenu xeex du jeex de. jënd ko marché Thiaroye rek yow booy ñëw. oui waaw kay léegi jëndaaleel ma ay xiiru fas. xiiru fas bu problème. buñ ko fëllaxee kaani gi ba di gisatul ñu tiim koo xiir gi naan ko faraj naan ko yow doo respecté yi mag. dëgg la. yàlla. kontaan naa trop. ñun ñoo gën a bekk. ajoor rafet na merci beaucoup chéri poupée. chéri poupée pardon sa micro maa ko tëjoon. ajoor Cheikh lay siyaar. waaye sant alhamdulilah. noo def yaa ngi si jàmm. ñu ngi sant yàlla baax a baax. maa ngi nuyu ñi ma fekk ci panel bi yëpp. alhamdulilah. tata mami ziar naa la. yow sa xeetu yëfu nobaate yi ngay def nii pour lan la. ma envoyé ñaata la. ah. yëfu nobaate yi ngay def nii pour lan la. waaw nobaate rek. waaw ma yow yónneel te yónnee waaleel poupée. ajo waaw loolu laay def sax. mami. waaw. naa mami ku ñuy wax Lamine envoyé na 20 000 francs. yow Lamine bu ñaaree di nga xam ne yow lépp dëgg la de yow Lamine. ba ñaar rek Seck. waaw Seck. waaw xam nga man affaire yi yàlla daa dogal am na lu ma la si jotoon a wax xam naa ni sax fàtte nga ko. waaw. parce que bokk naa si première ñi njëkk a yónnee ci début ba premier jour live bu nga bàyyee xel. maa nekkoon maa la doon wax naan Ahmed Ndiaye nañu expliquer nu mu def ba tudd Ahmed Ndiaye. Ahmed Ndiaye. waaw te am na wax bu ma la ci waxoon bi wax bi demee ba nga xamante ni commencé na sori nee naa la fi mu toll ni il faut s'attendre à tout ndax lépp tey xaalis fu ñu ko tudd rek. sénégalais ñun baax nañ bépp baax mais wor daf ñoo yomb surtout bu jógee ci xaalis.
dëgg la. waaw surtout mu jógee ci xaalis te nag di la wax grand bi fi génn sànq wax na wax bu am solo ndaxte tey jii nii li ñuy wax tey jii lu sotti rek dina am boroom. dëgg la Lamine Thiam merci beaucoup waaw. te tamit Olof Njaay day wax lenn. day wax mu ne bu ñu gërëm ki xamb taal bi te ki taxani toog. waaw maire bi nga xamante ne ni tey lépp mun nañ ne ci moom la jóge kon moom tey yaakaaroon naa ni moom. amul tey lu nga xam ba muy metti moom ak Ameth Ndiaye kese la nit fekkeewu ko. dëgg la. kon nag du ñu dem moom yaakaar naa ni du xool li nga xamante ne ni mooy lor Ameth mu di ko def. ba tax na moom tamit am na lu mu mérité. waaw. am na lu mu mérité te tey jii nii ñun ñëpp pare nañ. ci kaw ñu defal ko cagnotte ba moom mu am suufu boppam. dëgg la. ndaxte lu baax moo koy fay. waaye yow chéri Poupée. oui. yow chéri Poupée xanaa Poupée da doon wokk sa bopp bi ba yëgoo la xew yow cagnotte bi ubbi na. waaw parce que tàng dafa mel ni xaw naa nelaw. Poupée tëdd sama kaw nag moo tax. na la wàcc nag nga xam ci jamono cagnotte bi ubbi na léegi yónneel yow te yónneel Poupée parce que cagnotte bi ubbi nañ cagnotte bi sànq ba léegi. jeex na tàkk. cagnotte bi nee ko cagnotte bi romb na million. léegi cagnotte bi romb na ni ñu toogee nii. tata mami gën naa kontaan. dëgg la. gën naa kontaan sànq dama doon seetaan mais xam naa li ma daggoon la liggéey ba. dama doon liggéey waaye dama aj liggéey ba. dëgg la. fas yéene toog fii parce que dañoo bëgg ci biir weekend bii. feetu Pâques bii nii dañoo bëgg ci kàttanu yàlla Awa Mbaye sentir ñun que ne xas ya ñu ko xas ñun ñëw nañ pour faj ko. jeex na tàkk kon. waaw. tata mami nag di la wax ni Sénégal kontaan na ci yow. ndeysaan. man li ma la bëggee maanaam mooy yarum maam nga ak waxu maam nga. dëgg la de. ndaxte man sama maam moo ma yar. ndeysaan. te damaa gis ni yow waxtaan bi ngay waxtaan. boo xoolee dama abonné ci yow waxtaan bi ngay waxtaan. dafa nekk lu am solo te nit ki gis nga àdduna fi mu toll nii. dëgg maanaam nekk nit ku jub te dëggu moo jafe. dëgg la. parce que tey jii boo ko defee rek waxuma la doo bari soppe de. wante ci biir soppe yooyu li ñuy wax dans seenu yaadee lu. waaw ñi nga xamante ne ni tey dañ lay bëgg-bëgglu te amaana bëggu nekk fa. ndeysaan. di la wax nag ne la Sénégal gépp ñun de kontaan nañ ci yow franchement. ci lépp baax rek defuma waaw ci yar geeg ci lépp. di leen wax nag incha allah fekk maa ngi noonu di xoolal liy ñëw noonu boo gisee Babacar bi. ajo rafet na. waaw esa fi mu toll nii nag maire bi notre yow Babacar yaa coupé xamoon nañ ne bu ngeen ñëwee mu neex waay. waaw kon jeex na tàkk. waaw maire bi notre combat. terrain maire bi notre combat. maire Awa Mbaye notre combat. jeex na tàkk. waa mais kii mami. naam. Seydina Mohamed mi bëgg a maye 7 tonnes ciment. Seydina Mohamed dafa sañ loolu. sallallahu alayhi wa sallam moom xaaral bu ma ko mënee jël sax na def demande ma jël ko. sañu ko day wax rek. na loolu la def ci wax 7 tonnes ciment la bëgg a maye. non sañu ko. moom nag bul fàtte ni mooy turandoo ki farut mbaam mi de. Ahmada Xaddimul Xaddim sañu ko day wax nii rek day wax nii man la bëgg ma kontaan de sañu ko. mooy turandoom. ñemewu ko. mami kii turam mi man nga ma ko waxal golo Wissing Tor. glowing star. xalaatuma ko glow Wissing Tor dégg naa anglais. yow xale bi sa tur yi tawarkaal na nga def. ma yow maire Awa Mbaye tegul périk tegul gerefaas waaye yow Wissing Tor moomu toor ko ci kii bi dégg nga ci envoi. billaay dama si wis ba mu neex billaay dama kontaan si initiative bi. ay drapeau bari nañ nag yow wisalal dëkk yi nga dëkk yëpp. moonte maa ngi nii coos Thiès nag toog. naka njëkk ma xam ne ñettu Thiès nga sa drapeau yi nga tegale. forot na course bi te tàmbaleegul forot na course bi. barki sëñ bi ma ni ko barki sëñ bi ak baayam nitu Thiès laa maa ngi nii toog. waaw maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar yéen ñëpp di kontaan si initiative bi nag macha allah. di leen ñaanal yow tata mami ak Seck lii ngeen sumb yàlla na àgg ci jàmm incha allah léegi nag dama leen proposé benn idée.
comme que Mohamed Ndiaye am na terrain te day jàng instant bi xale la nekkul lu muy jariñoo est-ce que tamit mënuñu koo tabax defal ko location boo xamante ni soit dañ koy verser par banque ba keroog muy majeur wala soit ñu di ko verser yaay ji moitié bi beneen moitié bi aussi ñu dencal ko loolu laa amoon comme idée moo taxoon ma ni naa yéeg. indi nga idée bu pertinent ndekete yootu nitu Thiès yi dinañ xalaat indi nga idée bu xalaat kan merci beaucoup. xalaat bi rafet na mami. dossier yi bu ñëw sa table lay day wàcc de dossier baa nga sa table de. mi ngi noonu waaw indi na xalaat boo xamante ne léegi comme jeune entrepreneur jeune architecte mu ngi fi pour defal ñu plan léegi jeune architecte c'est que dañ koy jël après. waaw surtout ñu xalaat ci loolu léegi nag ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñuy xaar surtout ñoom Ablaye Dieng ak ñooñu bu ñu ñëwee ñu gis jéem a gëstu ci nu ñuy def pour que ñu taxawal nag bâtiment. waaw mu gën a am doole. waaw Maxama nuyu naa la soxna Mami Linguère. Adja Diva Saliou dama laa mere woon nag. bu paasee ñu wutal ko moquette bu muy tëdd moom tamit. waaw mbaam mi nag fi mu ne mbaamu star la ndax mbaamu star la. mbaamu amet mais nag attention jërta favoriser de. mbaam mi dendal sax a ko gën. mbaam mi sax moo ko gën. bul fàtte borom wax nañu ba mbaam mee ko gën bu leen fàtte loolu. voilà Diva kontaan nañu. waa kay merci kon maa ngi wàcc. Mami Linguère sama mag dinaa la jël ci suuf yow bul ma mere yow tu es ma grande sœur. jaax na yow sama rakk ji xam nga koo yëgalul sa yaram boole woo ko ci sa bopp. dëgg la. mi jënti woo ndax teewal na la wala teewalu la. dëgg la Maxama. te bisub tey bi wecc na juróom-ñeent fukki bés. dëgg la ma sœur adorée. lii nga def nii defal nga ko sekk de waaye man mi nga fekk fii damay sa mag ñu sekk leneen ak leneen. dëgg la yow mi ma fi seen sax a tax ma ñemee dugg ci live bi. nga def ma ci cër nag bu baax a baax. kon boo ñëwee def lii dañ lay sant te di la gërëm. ndeysaan merci beaucoup. da lay ñaanal yàlla nag ndax lebal nga ñu de. ndeysaan Mami da ngaa baax yow kenn du yow. merci réew mépp ñu ngi lay ñaanal. amin waay amin ñu bokk ko yow it Seck ñu ngi lay remercier yow tamit rek di la ñaanal. ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndax. merci xam naa maa ngi wàcc ndax ñëppay bëgg a dugg te ku ñu may lépp nga jël lépp sama mag ji daan na ko wax boo moytuwul ñu dab la kon merci beaucoup dinaa déggante ak Mami Linguère. allez bisous bonne nuit bye. merci beaucoup. mais Mami. Seck nag kaa ñu waxtaan léegi ñëpp wàcc nañ léegi kaa ñu waxtaan Seck nag yëpp nga sénégalais yi nag. ndax la. Seck nag indépendance bi kenn waxatu ci Seck défilé bi kenn waxatu ci. Seck la jot a xew kenn waxatu ci Seck fi mu ne tëye nga ñu nag ak mbaam meeg Ahmed Ndiaye nag Seck ba 4 avril jàllee ba tey. mbaam mi nag daa doon mbaam moo xam ne du mbaamum foo ko fekk wàcc ko fa wala nga foo ko fekk ton yi neefere wàcc ko fa de déedéet de. mbaam mi daa feeñal nit ku réeroon fukki at. ñu tàggale ko papaam di ko wër ñu ni ko dootoo ko gis. waa léegi Seck. waaw. léegi ñun lal lañ doon daw léegi lal ñëw na. waaw. léegi ñu ngi woo beneen jaaykatu meuble mu ñëw may ñu moquette ak ay chaise. ah bon léegi liñ jot a dajale fuñ koy def. xaaral ma xool. yow fi ne yaay ménagère bi de fi ne nii yaa jiitu ñu topp sa ginnaaw de. yaa ngi jiitalub dof de borom xel mu dem ngay jiital ni. baax na bu dof yëpp meloon ni yow Sénégal romb na nii. léegi ma wax la. message yi ma fi jot. waa coin des pigeons. nee na nous allons participer pour le yendu. waaw. pigeon kaye et cokkeer en qualité incha allah. 9000 109 035. 600 waaw 109 635. donc daal nañu wax ne am nañ 1.200.000. waaw ak lu teg. yàlla dogal na itam am nañ chambre à coucher. waaw. bul fàtte ne chambre à coucher bi am na ñaari petit fleur nag ñaari petit fleur xam nga ñun nitu kaw dañoo bëgg petit fleur. dëgg la. léegi am naa sama beneen doom boo xamante ne dafay jaay ay fleur déco yoo xam ne pour déco la Caat Njaay. waaw. mu ngi ci TikTok bi moom it dinaa ko woo suba dinaa xool itam ku mën a indi moquette ku mën a indi leneen ak leneen.
incha allahu rabi demain on se donne rendez-vous demain 21h pour ñu àggale liggéey bi Mamy. léegi nag pour ñu àggale liggéey bi na ngeen xam ne daal. lépp lu ci mën di xew. gis ngeen Seck ni mu ko rapide wax leen ko parce que xam ne jikko sénégalais. dara du leen umpu. suba ak jàmm ak salaam ñu eggale liggéey bi man suba sax dama waroon live pour coaching yi may def mais dama koy leb ñëw ñu continuer lii ñu doon liggéey. waaw. xam leen ne nag lu ñu gën a am ku ñu gën a may yeneen i bagages yu ñu gën a sant parce que loolu dinañu permettre pour yéen li ngeen bëgg mu am muy terrain pour maire bi. dëgg la. loolu nag yéen ñu ci mën a jàppale pour que bagage Sew Sewaan yi ñu bëgg. ñu mën ko am ba mu mat parce que objectif bi pour l'instant moo doon. mu tëdd foo xam ne moom day tëdd jàkkaarloog lépp ne Ameth Ndiaye jërëjëf parce que lii ñëw na grâce à yow ak fekk mi la wane. léegi wax na léegi mu mel ni Mamy yow yéene bi nga amoon tey ci live bi. waaw. am nga ci lu kawe sa njort tey. non lu kawe sama njort parce que vraiment nag biñ koy lancé xalaatuma woon 1 million damay wax dëgg rek te yàlla tax. ëpp na ko. far yàlla nag lal sax far ñu fi fekk far. lal boobu nag moo ma si gën a bégloo parce que man dama bëgg. waaw booy bi nee ma Copa Express bi. waaw. am na 15200. waaye xam nga ne lii neex na waaye. Copa Express bi am na 15200. léegi nag yéen ñeneen ñiy jaay yéen ñi nga xam ne ay jeunes entrepreneur ngeen ak yeneen. dañu bëgg tamit vraiment ngeen jàppale ñu kenn ku ci nekk li muy jaay su ci mënee joxe rek mu joxe ci parce que dañu bëgg suñu jouru dem boobu. waaw mu nekk loo xamante ne dañuy ñëw di yebbi bu ko defee ñu doon yëy singom ak ñëpp. waaw xam ne ñun ñii ñëwee wuñ ay loxoy neen mais mënoon nañ leen a tontu par làmmiñ mais dañu préféré tontu leen par ay fait. waaw macha allah. ndax jëf du moromu wax. fi nit waxee ba wax fa lu bon sëñ Cheikh Mamadou Mountakha daf ne comme baax sonn bon sonn nañu baax te sonn. ndax li ñu def nii coono la ci ngoon ba tey ñu toog di wax mais coono baax la. comme nag baax sonn bon sonn nañu baax te sonn. yéen a ma doon laaj sànq sama numéro su ngeen gisee nanguma ko woon joxe mooy bëgguma jaxase liggéey bi. yéen ñi 68 49 77 369 15 15 pour yéen ñi soxla coaching ak soxla ci li boutique gu Mamy Linguère di jaay muy M3D. abonné leen aussi ci compte. ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko